asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu mbokk yi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew di ñaan sunu boroom mbas mi nga xamante ni moo ko fi wàcce moom mi nga xamante ni bii moo man mooy boroom kàttan moo sañ yal na fi jële mbas mi ci daraja yi ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi dama ñëw fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci dogal bi nga xamante ni jël nañu ko ngir wax ni doomi sénégalais yi nekk bitim réew ku fa faatooti du ñu la indi Sénégal di mbir moo xamante ni ñu bari ñu ngi ci wax ndax wolof yi kat ñoo ni lu defu waxu lu ay di njàmbat dogal boobu nag dama jokkoo ak mbokk yu bari yu nekk bitim réew ñu am ak jaaxle lool ndax nit ki fa muy dunde fa lay amee bànneex fa lay amee aw naqar fa lay woppe fa lay wére fa lay faatoo doomu sénégalais yii nag di tukkikat yi dafa am lu tubaab di wax particularité bu nekk ci ñoom boo xamante ni dafa nekkul ci yeneen doomi réew yi tukki loolu mooy lan mooy ñoom dañoo génn daani seen doole daan doole googee lu ñu ci am Sénégal gii la jëm si amul benn doomu sénégalais buy tukki am koom dab ko walla teraanga ba tax mu fàtte am réewam ni day dëkk ci réew ma mu nekk yeneen nation yi bokk ñu bari ñoom fu seen teraanga nekk foofu la ñu dëkk soo demee Amérique New York di nga fa fekk ak Italie gu ndaw muy li ñuy wax Little Italie lu ko waral mooy ay doxandéemi Italie ay italien yu gentaloon seenum réew ñëw Amérique ñoo fa nekk seen teraanga nekk fa ñu daal di dëkk ba ku ciy dellu Italie xëy na vacances nga fay dem am na ñooñ sax du ñu dem soo demee New York da nga fa fekk Chinatown muy dëkkub chinois ya lu ko waral ay doxandéemi chinois ñoo ñëw Amérique New York nekk fa di yaxantu am fa seen teraanga dëkk kon noonu la demee ci indien yi waa Bangladesh yi fa nekk ñoom ñëpp ku dem ba am këyit yu la may nga mën a nekk ci réew ma xalaatatoo sam réew doo fa dellu boo liggéeyee doo ko fa investir doomu sénégalais bii nag muy sénégalais yi nekk bitim réew ku ci sunu borom xéewale woon nga am milliard bu suba saa réew ma nga amee milliard ba ñàkk nañ la ñibbisi nga Sénégal fi nga koy investir ndax nation yooye ma wax amu ci kenn koo xamante ni da nga jekk ba yàgg nga ni Tabaski jot daa jot naa yónnee sama nijaay am xar naa yónnee sama bàjjan naa xottil gone ya doomu sénégalais mooy doon kenn nit ku génn di liggéey ngir fanweeri nit mbaa lu ko ëpp su fekkoonte ni ñoom ñi génn kenn ku ci nekk ba nga demee ba am këyit di liggéey am busta di paga wala bulletin de salaire la ngay am nga yamale ko ci yow sa soxna ak sa doom fàtte ñi nekk Sénégal kon
doo am benn jafe-jafe ndax ku tàmbalee liggéey am bulletin de salaire wala bourse de paga da ngay daal di mën a dem leb oto bu bees tàq di ko war ñu di la ko dagg ci li ñu lay fay par weer da ngay mën a jël ab appartement location vente dëkk fa yàgg sa soxna ak sa doom ñu di la ko dagg ba mu jeex nga bokk am nga kër am nga oto ñu ngi lay jox say droit waaye loolu lépp ñoru leen la leen ñor mooy ñu am teraanga indi ko fii ci Sénégal kon samay kàddu bala ma ciy sori kàddu yi ñaan rek lay doon parce que ab sénégalais laa ab tukkikat laa itam ndax ba may immigré ji booba da ngay am visa de sortie doog a génn kon ci ñoom laa bokk yàlla dogal nag dogal bi nga xamante ni bii ministre bi yor mbiru mbir gi yaram daje yooyu muy dajeeg taskatu xibaar yi par bis yëkkati na ko ni ab néew dootu dugg jóge bitim réew dugg Sénégal Sénégal yi nekk bitim réew ñu ci bari dafa mel ni dañ leen a dóor aw yat ministre bi saytu Sénégal yi nekk bitim réew ñëw moom itam yokk xar mi kawar bay wax ni dañu leen fay jëndal ay bàmmeel loolu mu mel ni ñàkk a waxtaan dafa am ndax dogal boobu biñ ko daataan jël am na ñu mënoon a waxal ndax man dama mënta comprendre sénégalais yi nekk bitim réew ñu boole leen ci réew mi ba ni ab département lañu ba tax ñu wutal leen lu daawul am muy ay député diaspora kon ki nga jël ñi nekk ci réew mi nga def leen ndawi réew mi ñu nekk bitim réew ngeen ni leen yéen kat seen département bopp ngeen wala seen région bopp ngeen da ngeen di am ay député àdduna di dox ba yàgg ngeen ni yéen ñooñu ne ku ci faatu dootoo dugg ci réew mi sëñ bi loolu man de ku mu leer ci sa bopp itam man leerul ci sama bopp au passage maa ngi nuyu di ziare di kañ le député Nango Seck ndax gis naa ni guddeeg bëccëg subaak ngoon mu ngi ci plateau télé yi di yëkkati kàddu yoo xamante ni bii mbokk yi nekk bitim réew rek ñoo ko waral mbokk yi fédération bi nga xamante ni bii moo dajale Mouride France seen communiqué officiel bi boo ko liiree sa yaram day daw Serigne Malick Diop di jëwriñ ci télévision dégg naa moom itam kàddu yi mu yëkkati ak ñu bari ñu ma jokkool ba tax na man de li may ñaan gouvernement bi mooy nañu xoolaat mbir mi nañu waxtaan ak ñi nga xamante ni bii ñoo nekk bitim réew te di ay responsable ndax it jàng naa këyit yu bàyyi ko ci docteurs yi italiens yi ñu xamle ni ku faatu dootoo wàlle document ba daf caa sori lool nee na képp koo xamante ni da nga amoon jàngoro bi boo faatoo mënatoo wàlle ba mu des ay substance yuy génn ci yow yooyu ku ko laal mën nga ko wàll waaye am nañu matuwaay yoo xamante ni bii boo xasee faatu am na nuñ koy def ba substance yooyu du egsi ci ñooñu imperméable bu ñu lay def nañu koy defee def ko ci li ñuy wax baar muy kees yi ñuy def néew yi am na kees goog aluminium lay doon ñu doog koo dugal ci kees gu mag gi doo joteeg ak ñiy dund dara ba di leen wàll su fekkente ni itam dañu ne woon état bi ñoo daa paasal ñiy faatu déedéet jàmbaar yooyu day ku ca mos a wàcc ab liggéey ñoo lay taxaw ba indi la démb rek jamia bi nga xamante ni ñoo nekk Pontevico di association Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mahamadul Mourtada joxoon leen ndigal ñu ngi woote ni ñoom de dañu am caisse sociale goo xamante ni fépp fu fi mbokk nekk te am jafe-jafe dund na nga jokkook ñoom ñu jàppale la kon ñooñu fàtte nañu seen bopp ngir seen morom yi am ay jafe-jafe mbokk yi
doomi sénégalais yi nekk bitim réew te tawat jii tax nag bu ñu waxantee dëgg rek ñu bëgg leen a def ay doomi bàjjan di leen kale wax ju ñaaw ju nekk ñu di leen ko yekk gis naa ñu di leen saaga ci mbokk mi nga xamante ni dafa ñëwoon indi tawat ji ay vocal ay groupe ñu di leen traité de tous les noms d'oiseaux am na ci sax autorité buy dem ba ni moodu bu ñibbisi wàll sa waa kër ab criminel bu mag nga reykatum nit bu mag nga procureur daf laa war a woo ñoom day yelloowuñu loolu ñoom day ay jàmbaar lañu yoo xamante ne bii dañoo génn daani seen doole ngir yor seenu njaboot waaye suqali réew mi ndax Sénégal tey kër yi nga xamante ni bii tukkikat yi ñoo ko tabax bu ñu leen tojoon duma ni kër yi dana jeex de waaye kon day dana feeñ lool ñoom li ma waxoon léegi nii yeneen tukkikat yi fu seen teraanga nekk fa la ñu dëkk doomu sénégalais bi nag fu mu tukki ba am milliard bu suba mu fanaan si Sénégal loolu dañ cee war a bàyyi xel ndax am na ñuy wax ni at mu jot danañu dugal 1200 milliards ci réew mi bokk cim réew juddoo fa génn dem sàkku ji ay xéewal yoo indi ci réew mi ñu ni la boo faatoo doo duggaat ci réew mi sëñ bi loolu lu jar a xoolaat la li ma waxoon léegi rek nit ku nekk fa ngay dunde fa ngay woppe fa ngay wére fa ngay faatoo noo ngi ñaan ci darajey Sëriñ Tuuba li ñuy wax sax yàlla bu mu leen gaar yàlla bu ñu dem bay am jafe-jafe yi ba am ay néew yu ñuy war a indi Sénégal tey nag néew yi déggaguñu benn sénégalais bu faatu ci tawat ji waaw Sénégal ba nga xamante ni bii dafa faatu ci li ñuy wax mort naturelle ab appam la mu waroon a dund jeex mu faatu lu mu jotee tawat ji ba ñu ni duñ ko indi kon ñax gu wow day lakk ñax gu tooy ki faatu ci tawat ji mën naa ñëw ki faatu ci jeneen tawat yoo xamante ni du tawat ji nga boole ko mook ki faatu ci tawat ji ni du nu leen indi sëñ bi loolu lu jar a xoolaat la ndax ñi nga xamante ni bii jot na ma jokkoo ak ñoom wallahi am nañu ak jaaxle ndax nun ñii kat kenn ku ci nekk dañu naan la barab bee de bàmmeel bee de mooy sa maam ji jur sa baay te boo demee ba mu faatoo léegi mat na téeméeri at kee de mooy sa maam ji jigéen ji jur sa baay kee de sa bàjjana kee de ba àddinay tukki ngay dem di ko ziyaare ji par ajjuma di ko ñaanal wala saa bu ñu dencee ab néew ba noppi digle ni nañu jàng Faatiha ak fukki xulwa ak benn ñaanal ko ñi jiitu si ci armeel yi sëñ bi loolu boo ko xañee nit xañ nga ko lu rëy ñaanuñu ko waaye ku nekk ak sa soxna yàlla bu mu dal kenn fan yi jàll rek gis nañu mbokk mu nekk Bergamo moo xamante ni soxnaam moo doon mucc sunu borom jël bakkanam ak doom ja loolu ku mu gaar ñu jël sa jabar sa soxna denc ko foofee ca Italie foofa ñoom dëkkuñu fa dañuy wut bu ñu amee dañuy ñibbisi dañuy sàkku xam-xam ak am ngir ñëw participer ci développement réew mi ñu denc fa sa soxna nga ñibbisi définitivement dootoo tiim barab ba dootoo ko ñaanal bu dee sa dooma bu dente ni fi ñu ko denc xam nga ko saa boo demee di ko ñaanal sa xel dana dal waaye am sa soxna wala sa doom wala sa rakk wala sa mag wala sa jëkkër ngeen nekk mu faatu ñu suul ko foo xamante ni bi boo ñibbee dootoo ko teg bët sëñ bi loolu doy na war lool ba tax na état day kenn mënu koo siif li ñuy man rek mooy état nun nooy état ndax nun nooy mbooloo bi nga xamante ni bii bu fal jotee nooy fal état itam mooy saytu sunuy mbir kon nag am na lool bu amee sañ nañu ko jooytu ci état bu dee ñaan lay doon sax nu ñaan état ngir mbir yooyu ñu xoolaat ko wax ak acteurs yi nga xamante ni bii ndax le ministre buy wax ay jënd bàmmeel day mel ni kon la xew foofa li ñuy wax réalité yi xamu ko réew mu ci mel ni Italie italien ba sax bu faatoo te mbas amut fa ñu ko denc ci armée li communal yooyee bu ñu demee ba mënatuñoo fay dañuy jël kees ga restaurant yi ci nekk bu dee yaxaw lu man di doon ñu lakk ko def ko ci butéel jox koy bokkam
fañ ko suuloon keneen ku mën a fay ñu suul la fa. kon nun ay jullit lañu, ay sénégalais lañu, danoo génn dem sàkku ji teraanga ju nu indi ci réew mi. kon li ma waxoon rek, kenn ku nekk fa nga nekk, wopp ak wér ak faatoog yépp fa la lay dal, ndax faatu moom jombul kenn, amul ku mu dul dal. sëñ Moussa Ka nee na loo ruq-ruq béréb dee def sa gan di la wër, te loo ko beer ndeel lu dul sag ruu du génn sa kër. kon na ngeen xam ni doomi sénégalais yi nekk bitim réew de gàcce ngala, ndax ñoom ñëpp ak tarixa boo man di bokk ak ñi dul jullit sax, tarixa murit ci laa bokk, ñoom laa gën a jaxasool. waaye jëf yi nga xamante ni bi waxuma jëfal ko yoon wi, waaye jëfal ko diine, ndax xew-xew yi amoon le 11 septembre ci Amérique ba mu jàllee ba léegi, Pontevico googee day ajjuma bu masaana jot, ay jullit yoo xamante ni seeni réew ñoo ëpp Sénégal, ëpp ko xaalis, ëpp ko pétrole, waaye mënuñoo am jàkka, amuñu sañ-sañu fu ñu mën a dundee seen diine, fu ñu jullee ajjuma ca kër sëñ Touba yooyu la ñuy ñëw. kër yooyu nga xamante ni Cheikh Mamadul Mourtada daf doon wax ni bu ko kenn tudde kër sëñ Touba, kërug sunu borom la, fa la ñuy dundee seen diine. soo demee Espagne la même chose, jumaa yooyu nga xamante ni ñun sénégalais yi di réew mu ndaw mu néew ay nit, néew alal, nooy fat mbokki jullit yoo xamante ni seeni réew ëpp sunu réew alal, ëpp ko xaalis, waaye bu ñu bëggee dund seen diine ci nun la ñuy ñëw. kon ñoom day la war ci seen diggante ak seen diine ñu ngi koy def. li dox seen diggante ak Serigne Touba itam, ñaata kër Serigne Touba yo ñoo nekk bitim réew. saa buñ ne ñu ngay jënd kër Serigne Touba, da nga ca gis taalibe boo xamante ni bii la mu yor au lieu mu yónnee ko ak njabootam du ko yëg. Serigne Touba soxla na, woote nañ ngir Serigne Touba, mu jël la mu waroon a yónnee njabootam def ko ca liggéeyub Serigne Touba ba. ba tey Italie lu ëpp fukki kër ak juróom benn nga fa. boo demee France, boo demee Allemagne, soo demee Espagne, soo demee Amérique, foofi man di dem kër sëñ Touba yaa nga ni gàññ te ñoo ko fa def. boo ñëwee fii ci réew mi itam doon na ci doy sëkk hôpital bii di hôpitalu Jannatul Matlaboul Fawzayni, doomi Sénégal yi nekk bitim réew ñoo ko tabax te muy ay milliards yu bare. kon ñoom ci réew mi la ñu bokk. nit nag lu mu bokk boo ko ca bëggee génne mu gis boppam. bu ngeen di dund dee leen am ay milliards di ko indi Sénégal, waaye bu ngeen faatoo kenn du leen rob Sénégal, loolu laa ni tegul fenn. kon mbir mi nanu ko xoolaat. ñi nga xamante ni bii seen kàddu ëpp na sama kàddu, nañu jàppale doomu sénégalais yi ngir ñaanuñu ko yàlla loolu bis bu amee ñu man leen indi. te dañuy wax rek, am na ñooñ tey ku ci tukki woon ci jamono ji faatoo bitim réew dañ la indi, duñ la fa denc. kon nag kumba am ndey ak kumba amul ndey wërta am. tey am na autorité yoo xamante ni bii ñaanuma ko yàlla, waaye ku ci génnoon ab ndogal dal la nga faatoo bitim réew danañu la indi. doomi sénégalais yi nekk bitim réew néew ñu état bi paasalal néew yi ñu ñëw, déedéet. ñoom mën nañu seen bopp, mën nañ koo indi. cargo yaa ngi fi, am nañu fa faatu. cargo marchandise lay indi, ñu defar kees gi dugal ko ci cargo. bu ñëwee nañu taxaw nii, ana bokk yi bu ñu ëpp juróomi nit ñu jël seenu kees yóbbu. nañu taxaw nii, denc ba bu fa mbooloo daje, jullee ga bu fa mbooloo daje. waaye nag bu ñu ñëwati te ñu mën a ñëw, loolu moom sëñ bi moom lay ñaan gouvernement bi ñu xoolaat loolu. ndax am na ci sénégalais yu nekk bitim réew yooyu nelawatuñu. ndax de bu ñëw du tàggoo, xamoo kañ la, xamoo fan la, xamoo nan la. waaye ñee de demuñu bitim réew ngir bu ñu faatoo ñu denc leen fa. dañoo dem bitim réew ngir di daan seen doole, di jël seenu xaalis di ko dugal Sénégal, di dundal ay njaboot di participer itam ci développement réew mi. bi ngay dund soxla naa la, boo faatoo soxlaatuma la nag, loolu daf dul waxi nit. ba tax na nanu bàyyiwaat xel doomi sénégalais yi nekk bitim réew.
ku faatu yàlla bu ca kenn faatu ci mbas mi waaye ndagam indi néew mën naa nekk te du yàq dara li may ñaan autorité mooy nañu waxtaan ak ña nekk bitim réew président association yi président daayira yi ni nga xamante ni campagne électorale bu jotee candidat bu nekk da nga fexe ba jokkoo ak ñoom wax ak ñoom noonu laa bëgg ñu def ko ci mbas mi sunu boroom a ko indi kenn xamul kan moo ciy faatu waaye daal ba àddina sosoo ba léegi day nun Sénégal danoo am sunu mbatit muy aada ak sunu cosaan loolu mooy lan bëggunoo fanaan fenn fu dul Sénégal fu nu dem dañ fay sàkku ji xam-xam wala am buñ ko amee ñibbi si Sénégal waaye it nag am na réew yoo xamante ni bi ñoom toppatoo wuñu ku bokk ci ñoom ku faatoo ku faatuwut fuñ koy denc ak fuñ ko dul denc gisaguma fenn te nag Europe yàgg naa fa waaye gisaguma menn réew moo xamante ni bii kenn ci ñoom faatu na fa ñu dajale ay millions ngir delloo si koor ba néew ba sénégalais yi wut nañu ay association yoo xamante ni bii dañuy teg ngir ku faatu ñu delloo si la ci am nañu association yooyu ku faatule ñu daggal la paas bu dee sa waajur teg nañ ko teg condition yoo xamante ni bii moom la ñuy doxee ñoom seentuñu dara ci état bu tey dañ noon état ku faatu paasal ko mu ñëw waaye ñoom jekk nañu am nañu lu ñu indee seeni néew ndax it nag ñi leen dalal duñ leen yàpp mën naa ci joxe exemple association Cheikh Ahmadou Bamba bi Modou Mbaw jiite 16000 euros jébbal nañ ko hôpitalu Brescia ngir xam ni fa la ñuy dund bu jàmm amee fa la ñuy fajoo kon bu jafe-jafe amee dañ leen a war a jàppale kon ñu dajale 16000 euros dem jàppale ko hôpital ñooñu italiens yi duñ leen yàpp déedéet nañu defoon ba jox fa Cheikh Mamadou Mourtada bisub Serigne Touba le 8 juin ñee représenté nañu fa Sénégal représenté fa Cheikh Mamadou Mourtada ndax ñooñu ñu dëkkal lañ leen xamee mooy jaméa bee ñu yore ak bisub Serigne Touba boobu di le 8 juin kon ñooñu de duñu leen yàpp te ay nation nga fa de yoo xamante ni sàcc ak jaay dorog ak def lu dul noonu tubaab yéen nawloowuñu leen sëñ Mamor da leen di wax ni yéen ambassadeurs yi Sénégal lii ñu leen nawloo fi ñu leen teg seen jëf la waaye bu liy jàllee waa Brescia danañu xam ñan ñooy sénégalais yi fa nekk 16 millions euros sam réew am jàngoro nga mënoon koo yónnee waaye nga ni fii may dund ñoom laa koy jàppale loolu jom dëgg la kon jarul may guddal siifunu dañuy ñaan rek ndax lii dafay lu mën a nekk association bi dajale murit yi nekk France leeral nañ ko te xam naa ni danañu dégg waa Espagne danañu dégg waa Italie sëñ Malick Diop moom itam maa ngi koy ziyaare Pape Demba Dia sëñ Mbaye Diop maa ngi koy ziyaare sëñ Mbaye Diop moomu dëkkam boobe di Livorno am na sénégalais bu fa faatu tubaab bi daal di koy jël suul ko waaye bañ ko yëgee dañoo taxaw keroog nangu sekk ma nga jógee Brescia ñëw ca manifestation ba ñu taxaw di xeex su ma waxee xeex taxaw di manifester ndegam autorité italien yi ba ñu taxawee dañu wax ak ñoom ni leen sunu mbokk mii ngeen suul te tegul fenn da ngeen nu koy jox dañ koy yóbbu ay bokkam nu ñu def dañoo wut ñoo xamante ni dañ leen jox ay matuwaay ngir doon xalaat bu fekkee tawat wala nangam wàlle ba ñu demee fekk nañu dara sikku ca ñoom italiens yi ñoo ko génne jox ko sénégalais yi ñu waajal ko paasal ko indi ko Sénégal ay bokkam denc ko waaye sëñ bi ña nga xamante ni bii ñoo nekk Italie italien ya dalal leen
te ba ñu jalgatee suul seenum néew te teguñu ko fenn dañoo wax ak autorité ya ñu sulli ko delloo leen ko ñu indi ko Sénégal. kon nag xanaa bu nu mënee wax ak ay autorités yoo xamante ni bii ay doxande lan fa ñu di nu déglu di nu nangul li nu ñaan sunu autorités yi nga xamante ni fii la nu dëkk muy autorité sénégalaise jàpp naa ne buñ leen ñaanee lii danañu ko may. maa ngi interpellé le député Nango Seck soxna Maam Jaara Fam parce que man ñoom laa gën a miin ci dig ak sëñ Bakane Mor Kane bu Espagne ak président association yi nga xamante ni bii tawat bi fekk na leen Sénégal ñu di ay responsable diaspora nañu jéem a rencontrer les autorités toog wax ak ñoom déggaguñu sénégalais yu faatu ci coronavirus bi sénégalais yay faatu tension diabète wala liy faat nit ñi moo leen di faat ñooñee nag bu ñu faatoo ñu suul leen fa ngir jàppe leen ni dañoo faatu ci corona bi loolu lu jar a xool la. kon honorable député yaag responsable yi bëgg naa ngeen rencontrer le ministre des Sénégalais de l'extérieur du ngeen dem sax ci ministre de la santé kee nga xamante ni bii ay ambassadeur am nga fa ay consul ña nga fa toog leen wax ak ñoom wax leen réalité bi ndax kuy jéem a jëndal bàmmeel doomu sénégalais loolu yàqu xaalis la. doomu sénégalais ya fa nekk ku fa faatu ñoom mën nañu ko paasal indi ko ñu suul ko te foofa day jënd fa bàmmeel yombul de ndax tey boo amoon néew bu faatu ñëwagul fa nga koy denc ñu glacé la ko 50 euros par jour ngay fay 50 euros c'est presque 35 000 bu fa defee fukki fan 350 000 la te loola fu ñu la ko dencal la rek ba nga ko yóbbu. kon boo bëggee jënd bàmmeel xaalis bu dul jeex la. kon mbirum jëndal sénégalais yi bàmmeel ci bitim réew muy musiba moo xamante ni bii sénégalais yi fa nekk kenn ku ci nekk boo ko déggee saw yaram day daw. Sëriñ Maxtar Kanji maa ngi koy ziare moo ko njabootam di ziare Sëriñ Modou Mbow di ziare Sëriñ Fallou Mbacké imam di ñaan sunu borom tawat ji yàlla na leen ci dégg rek doy. kaddu yi daal dama ko doon indi rek pour wane ni lii dama def ni dañ koo xoolul muy que le ministre des Sénégalais de l'extérieur le ministre de l'intérieur le ministre de la santé ay doomi sénégalais lañu du ñu ay tubaab yooyu da ngay wut interprète nen responsable yi immigré yi dem toog wax ak ñoom man jàpp naa ni daf leen a leerul waaye bu ñu leen ko leeralee loolu danañ ca génn. bu y a des documents yuy prouver que ni ku faatu ci corona sax doo wàlle mën nañ laa indi te doo wàlle kenn waxuma laa ne que faatuwul ci corona ba. kon autorité yi ñoom lay ñaan di leen yelwaan lillahi wa rasulihi dogal bii ñu jël ñu teg ko ci suuf waxtaan ak doomu sénégalais ya nekk bitim réew ndax corona bi de day jàll nu des fi nun sénégalais yi ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew. sénégalais yi nekk bitim réew daal yéene ji ñu am ci Sénégal ak li ñu ciy jëf loomi na lool ak dogal bi jóg dal ci seen kaw. la ma waxoon rek loo ruq-ruq béréb dee def sa gan di la wër te loo ko beer ndellu dul sa ruu du génn sa kër loolu la Serigne Moussa Ka wax. kaddu yi daal laa doon yëkkati di ñaan di sukk di raam di yalwaan autorité yi ngir décision bi ñu xoolaat ko. yéen ñi nga xamante ni bii itam yéenay président association yi ndax fi ñu toll même bu ngeen nekkee Italie vidéo conférence yaa ngi fi Skype waa ngi fi ci la ñuy waxtaan. honorable député Nango Seck jéem a la rencontrer autorités yi toog ak ñoom ngeen waxtaan ci mbir mi ak responsable yi ndax mbir mi daal doy na waar. maa ngi ziare mbokk yi nekk États-Unis ñoom itam fi ñu toll rawatina New York noo ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba doomu Sénégal yi fa nekk yal na leen suñu borom musal ñi nekk ci biir réew mi. mbokk maa ngi wax ne ndeysaan foofu ñu nekk ci Suisse mbir mi jaxase na leen maanaam waxuma Suisse sax maanaam sénégalais bu nekk bitim réew rek boo déggee nouvelle boobu muy dogal bi ñu jël lu doy waar la. maa ngi ziare Cheikh Mamadou Mourtada Mboub
sëñ Xaadim Buub doomam ak njaboot ga ak waa Suisse yëpp ñoom it di leen ñaanal rek yéen doomi sénégalais yi nekk bitim réew ak nun ñi nekk ci biir réew mi daal tawat ji yàlla nañu ci dégg rek doy lii nuy wax dañuy fagaru moo tax waaye noo ngi ñaan ci darajey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak darajey weeram wi di Chaabaan darajey liggéey akoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba yàlla bu ngeen am néew bu ngeen war a indi sax bañ naan dañ koy denc ak duñ ko fa denc wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu